salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk may daan nu ngeen fanaane mbaa am ngeen jàmm yàlla nañu ko yendoo alhamdulillah. Jërëjëf Serigne Mor loo ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax di nuyu si xadim ak mbokk yi ne ci kippaangu gu yëpp. Serigne Mor déglu nañ sa jàngat bi ak sa waxtaan bi wax dëgg yàlla tegu na ci am xel ak xalaat yu jub. waaye suñu contextualiser li xew maanaam bu ñu jëmmalee li xew xool rek ca départ ba ca fin ba ci la ñuy mën a xam ndax Ousmane Sonko dëgg-dëgg am na droit ne du wuy ji wala déet. Sëriñ Mor wax nga ko ci sa biir wax nga ne procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mais li wér ci wàllu yoon mooy procès amul. parce que procès bi niñ ko tëggee ci boppam ci wàllu yoon baaxul. Juan Branco démontré na ko ci passe par passe phrase par phrase wane mbooleem faay yi ci nekk nga xam ne amul benn juridiction ci àdduna bi bu mën a nangu loolu. ba ca njëkk mooy diffamation ki ñu diffamé mooy porter plainte ministre de la république mooy procureur amul droit addu ci tooñ gu ma la tooñ sama diggante ak yow yoonam nekku ci. ministre de la république liñ koy doyee mooy su fekkente ne mbir mi dafa laal sécurité réew mi wala mu laal alalu réew mi su boobaa lañ naan procureur sañ na autosaisiru ñëw ci loolu waaye bu nu jotee maag yow nga porté ma plainte ministre de la république mooy procureur de la république amul droit saisiru mooy benn. même ministre de la république bu ñu ñëwee ba ca àtte ba day taxaw mooy procureur àtte yëpp lay fekkee sañ na di puusal kenn ñaare kiñ tooñ lay jàppale waaye nag sañul yokk wala mu wàññi ci li ñuy accuser kenn. de départ mooy Mame Mbaye Niang su fekkente ne Ousmane Sonko daf ko diffamé te diffamé wu ko Juan Branco wan na ko ci 4e page bi ne yow pas de diffamation parce que nit ki mënuñu la diffamé loo wax yow ci sa bopp ba pare kon képp ku ca toppati dafa nettali la nga wax mais diffamé wu la loolu dinaa ci ñëw ci kanam leeral ko. mooy ministre de la république mooy procureur de la république ci boppam mënul ñëw benn plainte boo xam ne Mame Mbaye Niang moo ko déposé li jaadu mooy su ma déposé plainte diffamation ci nit ku ñu xam dañ koy defal citation directe mooy woo ko au tribunal mu ñëw yaa ko wax nangam ana say nangam ak nangam loolu mooy benn kon diffamation amu fa mais procureur de la république xam ne lii du jàll moo tax moom mu jëlal boppam dossier bi en charge te amu ci droit. léegi ci droit nag dañuy wax ne saa bu kiy àtte jalgatee wala ki féete ci yoon jalgatee doonte yow liñ la jiiñ yow a àtte ba yàqu na kon procureur warul woon sax jël dossier bi moom di ko porter plainte non seulement defu ko waaye mu yokk ca ñaari mbir mu yokk ca injure publique ak faux usage de faux. parce que lu tax injure publique mooy diffamation kese ñëpp xam nañ ne mënul yóbbu kenn fenn ci aaday réew mi li ci ëpp mooy 1 mois avec sursis la maximum 3 mois la avec sursis mësuñu condamné kenn enferme li ñu mës a gis ci dommages et intérêts mu gën a rëy ci diffamation ci réew mi 10 millions la. bu dee sax ministre yi la wala nit ñi nga xam ne dañoo yor ndombay tànk franc symbolique la ñuy laaj pour wane ne rek waa ji lim ma waxal du dëgg ci kanam ñëpp na ma jox 1 franc symbolique pour wane ne ndàmp na ma donte ndàmp li tur la muy benn franc boo xam ne day wane ne moom juum na te itam lim ma waxal du dëgg mooy laver son honneur comme ni ko Mame Mbaye Niang doon waxee. waaye fi mbir mi njëkk a yàqoo mooy ni ma ko waxee bi ci procureur duggee doll ci moom procureur du kenn du Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang en personne bu fekkee diffamation dafa am moom la Ousmane Sonko wax Ousmane Sonko waxul état bi Ousmane Sonko bu ne woon l'état du Sénégal su boobaa nag procureur day mën a bokk. léegi procureur mu dolli ci ñaari mbir mooy injure publique loolu moo gën a garaaw diffamé su ko defee loolu ay daanam moo gën a métti. procureur dalli ci biir dossier bi lu ñuy tuddee faux et usage de faux mooy lan mooy jàpp na ne effectivement waa Cour des comptes ca biir Cour des comptes ñi defoon enquête ba pare am nañ dossier bi ba jox ko Ousmane Sonko mu xam ne
loolu mën naa am Ousmane Sonko mën naa am dem indi dossier bi léegi nag dafa am ci loi réew mi lu ñuy wax classifié ak déclassifié bépp enquête wala bépp rapport boo xam ne état bi déclassifié wu ko ba publié wu ko au journal officiel képp ku ko génne dañuy wax ne loola nga yor faux la ba pare da nga koo jëfandikoo ci wàllu faux te pro kii bi ni rapport bi déclassifié wuñ ko kon ku ko mën a jox Ousmane Sonko ak lu ko Ousmane Sonko mën a yor su fekkente ne diffamation kese la mën na ko présenter amul problème mais nag saa buñ ci dollee ci biir plainte bi faux usage de faux bu ko Ousmane Sonko indee délit yooyu ñoo gën a garaaw délit diffamation looloo tax procureur dolli ko ci dossier bi kon ca départ ba plainte bi baaxul procureur warta déposé Mame Mbaye Niang buy déposé plainte citation directe wala mu yóbbu ko police mais mënu ko jox procureur moom déedéet donc dès départ nullité moo fa am foofu kon waruñu woon dem procès dañu waroon rejeter demande boobu Mame Mbaye Niang na ko nag mën nga dem wutiwaat beneen plainte mais bii baaxul loolu mooy benn jalgati bu ñu njëkk a def ci procès Mame Mbaye Niang ba nu ca jógee ñu ñëw loolu yëpp ñu jéggi ko ñu ne nañ dem procès bi ñu ne dañuy dem procès ñu xam ne avocat yi wër Ousmane Sonko ay ndaanaan lañ yu xereñ lool ci biir tribunal bi ñu may leen jot ñu toog parce que yàgg naa leen wax ne procès état bi ak Ousmane Sonko corona la dañuy njëkkalante ñoom ñëpp le 31 août Ousmane Sonko ak i avocat am liñ bëgg mooy procès yi dem ba 31 août parce que à partir de le 31 août képp ku bëgg a doon candidat da ngaa war a déposer demande feuille ba nga xam ne ci ngay defee say parrainage te loolu soo xasee dugal sa dossier ba mu complet ba mu des dong parrainage beneen loi mënatu la dab ndax loi du deltu ginnaaw te xas nga déposer ba pare loolu la ñuy njëkkalante looloo tax biñ ko njëkkee woo ñu ne jotul citation ay avocat Ousmane Sonko dem ne kenn woowu ko dégg nañ ko ci presse bi mais jotut ñu renvoyé bi ñu renvoyé waatee ñoom ñu xool jàngat xam ne lii bu ci procès amee mënuñ ci génn malgré loolu yëpp Ousmane Sonko dem na ba àgg ñu jàppante comme ni muy amee ci procès ñu renvoi bi ñu defaatee deuxième renvoi bi Ousmane Sonko pare ak i avocat am ak ay témoins am ak ay documents officiels yoo xam ne mënuñu koo bañ yooyu wane ne diffamation amut ak ay vidéo yooyu yëpp ñu teg ko ci kanam juge bi fas yéene jàkkaarloo Mame Mbaye Niang ak groupe am ñu wóor na ne bu ñu demee ci ab jugement loola du am lu ñu def mooy attaqué Ousmane Sonko toj otoom extrait ko gazé ko ba àgg ci posone ko loolu yëpp li ñuy bañ mooy la ñu bañoon mars 2021 mooy mars 2021 bi Ousmane Sonko génnee këram di wuti tribunal te ñu wóor ne juge bi bana Mamadou Seck la woon bana amatuñ kuñ ko jox dañoo fexe ba jàpp ko yóbbu ko brigade de recherche parce que bu àggoon tribunal du fa fekk juge bi yoon itam wóor na leen ne bu accès tribunal lépp tega ci aw yoon am mënuñu am dëgg kon nañ ko tardeel xeex bi problème bi yëpp mooy nañ def tout ba Ousmane Sonko ki avocat am du ñu agsi tribunal waaye buñ accès tribunal itam du ñu mën a taxawaay ba nga xam ne moom la ñu war mooy li xew yéen ñëpp gis ngeen ko ba ñu gaase ko def ko lépp extra mu am benn docteur boo xam ne moo ko seet ci biir tribunal bi woo ambulance am ne nañ ko yóbbu ambulance ñu lànk delloo ko këram ñu téyewaat ko après biñ ko tuuree liñ ko tuur 7 heures de temps pour mën ko yóbbu ci benn clinique loolu yëpp ci stratégie la pour procès do am ñu renvoyé waat procès le 30 bi le 30 jotee comme Ousmane Sonko dafa am certificat médical bu wane ne moom dafa am repos 21 jours mënul toog ci tribunal bi défendre boppam te loolu droit moo ko mayee ay avocat am ñëw di ko laaj ñu lànk na la du ngeen ko def beneen bi mooy maître Ciré Clédor Ly mi jiite avocat yi tamit mi ngi ci situation boo xam ne mënul défendre ñu lànk beneen bi avocat am bi jógee woon bu tubaabu Mame Mbaye Niang dugg bu tubaabu maanaam jalgati yu kenn xamul nu mu toll yooyu yëpp ñu def ko liñ ci jublu ñoom mooy procès du am loolu nag bañ ko defee ba dàq avocat yi Ousmane Sonko bañ génn tribunal bi Ousmane Sonko toog këram nit ñi génn ñoom ci même pas 15 minutes jugé nañ ci àtte ci joxe ci verdict je dis jamais vu kenn musu ko fekkee moins de 20 minutes ci lañ def jugement bi def lépp génn joxe verdict bi ñooñu gis leen ne avocat yi Ousmane Sonko bi ñu génnee ci tribunal bi taxaw di wax ak journaliste yi di expliquer ñoom li tax defuñu lii ak lii lañ bëggoon indi nañ certificat médical indi nañ lépp juge bi na du ko jël la ko jiitu ñoom bi ñuy ñëw ca beneen jour ba indi woon nañ ay témoins ku mel ni Birahim Seck mi nga xam ne moom moo ci bind livre
donc su diffamation amee mënta am ñaari diffamation ci benn dossier wala boog dañuy atte kenn ba condamné ko keneen ku ko wax waaye comme am na ku ko wax te attaqué ko mënuñ ko ci Birahim Seck ñëw toog Clédor Sène ñëw teew am ay documents yoo xam ne benn fondation américaine moo ko bind wax ko ci Prodac mu leer nañ ay documents officiels ñu bari xamuñu ne Clédor Sène day liggéey ak ñooñu beneen bi nga baal ma beneen bi mooy ci biir loolu ay vidéo yoo xam ne ñaari vidéo yoo xam ne Mame Mbaye Niang ci boppam moom moo toog ne ankay rapport bi am na donc boo ne nag man Diop laa sant ku ñëwati na la Diop mënoo ne daf maa diffamé ñaari vidéo yoo xam ne Mame Mbaye Niang ci jëmmam moo toog ne rapport bi am na bal loolu sax juge bi wax na ko bi nga xamee ne génn nañ ñëwoon ci biir tribunal bi wax nañ Mame Mbaye Niang juge bi nee na ko yow yaa ne rapport bi am na ba maître El Hadj Diouf attaqué juge bi ne ko loolu waroo koo wax ndax loolu waxu défense la waxu juge yoonam newu ci loolu amoon na ci tribunal bi beneen bi mooy le premier ministre Amadou Ba moom mi nga xam ne moo nekkoon ministre de finance ci ñaari vidéo yu wuute moom itam reconnaître na benn bi ne rapport am na te Mame Mbaye Niang dafa defe ne maa ko commandé te moom moo bindoon lettre beneen bi mooy mu ne pré rapport am na donc ñeenti vidéo yu tege ak ñetti nit ñu bokkut fu ñu jógee loolu mënta ay preuve mënu koo gën a leer ka ne ah kay te Ousmane Sonko waxul ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc daf ne y a un rapport bu ko épinglé IGF wala IGE lu ci mën a xew rapport épinglé na ko donc voilà kon bugguñ woon jugement am bugguñ woon procès am li ñu bëggoon mooy tëju ñoom enquête mi ni def li ñu def condamné ko en première instance def nag loo xam ne kenn musu ko dégg ci réew mi mooy comme dafa am ñu koy cotiser nañ yàq xaalisam nañ ko laaj 200 millions waaye ñu teg ko 2 mois avec sursis 2 mois yi bañ ko tegee génnoon naa fii ci may daan na leen lii ab yoot la daf koy teg di xaar appel la jëm ak ñun ñoom ñu génn jubilé fecc waaye biñu demee ba xool ne ñun ko lii doxut kon ca lañ delluwaat ñoom daa di defaat appel ba tey ci nullité dossier bi ma indi ko ci beneen audio bon damay bañ mu dagg ñu tasaare ko beneen mooy ci nullité dossier bi li tax dossier bi baaxul mooy Mame Mbaye Niang bi muy def appel mënut defaat appel lu dul ci 200 millions yi Mame Mbaye Niang ci loolu rek mën a def appel kon Mame Mbaye Niang ci boppam bu defee appel liñ koy wax mooy 200 millions yi doy na wala doyut mais 2 mois yi mënu ko changer benn procureur de la république dellu siwaat moom nga xam ne moom mooy ministère de la république procureur de la république Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñoo ci war a yem ndax moom askan wi la fi nekkal waaye déedéet procureur de la république ci boppam moom moo tubayu génn defaat appel moom dolliwaat ne injustice dañ ci boole injure publique ca biir appel ba ay avocat yi Ousmane Sonko ñëwaat wane ne appel bi jaarul yoon ndax loi bi daa wax ne ki nga xam ne dañ ko condamné am na 29 wala 30 jours Ousmane Sonko amoon na le 30 lañ ko condamné le 31 ba le 29 avril pour déposer appel am waaye ñoom ñu jalgati ko convoqué ko le 17 renvoyé waat ko le 30 loolu yëpp ay jalgati la yoo xam ne yoon da koo tere bi ko yoon tere itam kon mënatul nekk yoon wi ko tere ba pare di permettre ñuy jàllaat ci loolu beneen nullité ci dossier bi ci appel bi kon appel warutoon a am dañ ko waroon annuler dinaa ci indi beneen boo xam ne am na ci appel bi te waroon a annuler dossier bi mooy le fait que procureur de la république moom mi bindoon plainte bi moo ñëw bëgg a siéger bi ko avocat yi Ousmane Sonko lankalee mu dem waaye bul fàtte ne ki ko wuutu son substitut mu ngi woon ci dossier bi moom ñoom ñoo àndoon moo ñëwaat siéger ci fiche bi loolu itam loi day wax ne nit mënta nekk juge et partie nit mënu laa porter plainte ba pare wàññeeku ñëw di la attewaat buñ ne nit nag bu ñu waxee procureur de la république c'est le parquet parquet bi ci boppam du Amady Diouf kese waaye ñëpp ñu nekkoon ci parquet bi nga xam ne bi ñuy déposer dossier bi ñoo ci àndoon di ko def am na ci lu bari loo xam ne Amadou Diouf du ko joxe day joxe ay ordre ñim ko doon defloo ak ñim àndoon ak moom ñëpp mënuñoo wàññeekuwaat ñëw di juger te kenn ci ñoom su suti procureur mi ngi woon ci table ji muy soxna soosu ci nekkoon mi ngi woon ci table bi di juger te mënula attaquer wàññeeku ñëw di juger loolu tamit day wane beneen nullité ci appel bi beneen bi avocat yi Ousmane Sonko dañoo déposé benn recours boo xam ne day wane ne acte bi d'accorduñ ci mooy acte bi baaxul ndax dañu acte Ousmane Sonko te nekk fi loolu bu fekkente ne juge bi daf ko war a traité su ko accepté mooy dañuy daane lañ njëkkoon a def lépp commencé waat beneen procès su ko accepté wul daf ko war a notifier mais accepté wu daane wu ko notifié wu ko
loolu tamit day wane beneen nullité bu nekk ci dossier bi beneen nullité bu nekk ci dossier bi ñu defee loolu ba ñu def ñëw defati li ñu defaat mooy daanati ko 6 mois avec sursis bind benn nuage ci diggante bi mooy article 29 li mu wax képp kuñ daan plus de 6 mois yow nekk kooku éligible léegi ñu ne non article 29 génn na ci mais article 30 moo koy jàpp parce que article 30 daf ne la ma limoon ci article ca paragraphe 2 ba ci article 29 parce que article 29 dafa am 1 2 3 linéa 2 ba dama waxoon nangam ak nangam ñu ne yooya nag képp koo xam dañ la caa jàpp te itam loola ci yi ma lim te ci yi ñu limutoon te yi ñu limutoon diffamation bokku ci kon yow mën ngaa doon koo xam ne doo bindu ci liste électorale yi doo bindu ci liste électorale yi waaw léegi nañ taxaw foofu article 29 ne nañ mënu ko jàpp parce que plus de 6 mois la ñu ne léegi képp koo xam ne dañ laa jàpp plus de 6 mois avec sursis 3 mois avec sursis et cetera doo bindu ci liste électorale yi doo bindu la ñuy wax mais Ousmane Sonko bindu na ba pare ndax fenn ci article 29 article 30 article yi nga xam ne moom la ñuy wax ci loolu yëpp ndax dafa am fenn foo xam ne dafaa wax ne képp koo xam ne dañ laa def nangam ak nangam dañ lay raje déedéet raje amut parce que raje benn commission moo ko war a def commission bi nga xam ne commission de recensement bi yore wàllu mbind mi moo mën a raje nit ci liste électorale bi te mbind mi jeex na te commission bi amuñu pour dajewaat fi kon Ousmane Sonko suñ ko condamné ci lii bu demaatee bay binduwaat te matul 5 ans ci lañ ne ko yow kon mënoo binduwaat fekkoon na day binduwaat te binduwaatu kon Ousmane Sonko déjà mi ngi ci fusé ba pare pour ñu raje ko lii mënu koo raje amul fenn ci article 30 fu mu wax ne dañ ko war a raje li ñu wax rek mooy comme daal doo bindu te Ousmane Sonko bindu na ba pare comme daal doo dugg xanaa ñu ci biti la ñuy wax doo dugg ko xas ne ci biir lu ñu lay waxee doo dugg loolu beneen nullité la boo xam ne tamit ñi koy tante naan éligible na ay dóor kët lañ yu wër plateau yi ak di jaxasa xelu nit ñi mais ñoolu gën na leen leer ne mënuñu fexe ba Ousmane Sonko nekkut ko éligible waaye loolu taxu leen a jóg li leen tax a jóg mooy dañu bëgg di wàññi xeet wi ndànk-ndànk ba àgg ak ñoom ci jàpp ne léegi jot na pour ñu liquider Ousmane Sonko pour une bonne fois ñu def ko loolu mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a leeral ci dossier Mame Mbaye Niang bi nag soor a ñëw waxtaan ak yow ci li nga xam ne maa ngi jégalu ci guddug audio bi waaye jàpp naa ne jar na ko ndax ñu baree bari ñi ngi doon topp dossier bi te xamuñu ne lii mooy li ci xew te nii la demee donc kon léeg-léeg jël temps leeral mbir mi ba sénégalais yi xam ne lii mooy li xew en résumé ci dossier bi bari na lu bari lu ci xew waaye buñ ko résumé lii mooy li ci xew pour ñu mën a ñëw nag ci sa waxtaan wi. tey sëñ Mor bu fekkee ne dossier bi ma la expliqué léegi ci résumé moom lañ condamné Ousmane Sonko ak liñ ko ci teg ci injustice ak liñ ko ci tooñ ak li ñu jalgati ay àqam nga xam ne yoon wi moom nekku fi pour defu yoon déedéet yoon wi dafay ne rek pour def li neex ki leen yebal. mooy justice saa bu dematee ba nekkatul justice sostice lay doon du justice waaye sostice la day créer ay métit ak i naqar di ko teg ci kaw nit ñi su boobaa nag nekkatul dëgg nekkatul aw yoon su boobaa nag saa bu boobaa nag kenn ku ne dafay am droit défendre boppam saa bu ñu la bëggee teg loo xam ne yoon jàngalewu ko yoon parce que yoon dañ ko fay teg ngir ñun ñëpp ñu yem ci su loolu mënul nekk su boobaa kenn ku ne nag daa am droit lu ñuy tuddee résistance maanaam défendre sa bopp ba fa sa doole yem moo tax gis nga sax bu ñu ñëwee ci l'islam ki la doon agressé moom man qutila duna maalihi wa irdihi su ko defee kon ki nga xam ne dañ ko nar a agressé jël alalam mu xeex bañ rey ko xam nga ne shahid lay doon léegi nag ki nga xam ne moom dafa jël option boobu gis ne man sama dund sama njaboot sama famille sama askan dañu pare pour toroxal ma ci lépp man damay défendre sama bopp ak lu ma jaral su kooko dafa am argument boo xam ne waxuma sax ci politique mais waxuma sax ci suñu loi yi waaye ci diine dafa taxaw fu dëgër loolu mooy beneen bi mooy ginnaaw bi Ousmane Sonko bi nga xamee ne teg nañ ko tooñ yi yëpp ñëpp di ko porter plainte te golo sax bu ko porter plainte ñu jëli golo gi ne ko kaay wuyu moom jëmmi Ousmane Sonko ci boppam depuis dossier 94 ba léegi muy porter ay plainte état Sénégal mësul wax ci benn plainte bu Ousmane Sonko parte lu dul of nag moo xëy na effectivement Ousmane Sonko li mu waxoon ci 94 milliards lépp dëgg la Mamour Diallo nañ ko woo nañ ko topp waaye bu ko kenn joxati beneen responsabilité ci réew mi woowuñu ko toppuñu ko waaye bal jox nañ ko responsabilité ci réew mi mooy kon la of nag waxoon lépp dañ ko sànni def le contraire ba waaw sëñ Mor soo nekkee ci dëkk boo xam ne yow ku ne mën na laa tooñ boo ko waxee kenn du ci ne waaye koo xool mu ñëw ne tooñ na ma ñëw la kaalu tax nga xool ko ndax da nga bëgg a continuer ci dund gu mel noonu
defe naa ne ci alxuraan ñun ñëpp jàng nañ ne al fitnatu akbaru min al qatl maanaam dund ci fitna am na fitna yoo xam ne dee ko tane am na fitna yoo xam ne dee ko tane donc kooku ki nekk ci situation bii su taxawee ne man lii dootuma ci def ndax lii du aw yoon ndax lii jaarut ci aw yoon ndax lii dañ koo teg pour benn objectif mooy liquider ma ak luñ ko defee bu dee day jar bakkan bu dee day jar sama carrière bu dee day jar faagaagal ma bu dee day jar tëj ma yépp ñoom seen yoon newu ci jàngatuñ ay loi xoolatuñ droit li leen neex la ñuy def te nii lañ koy defee te par force la waaw comme danga maa bëgg a rey rek kay jarut may ñëw nga rey ma c'est pas soxlawuñ ko donc loolu fi la Ousmane Sonko àgg léegi nag Ousmane Sonko waxul loolu rek dégg naa fen yëpp ñu bare bari ñu ngi communiqué ne Ousmane Sonko dafa wax ne dafay def désobéissance civile may dootu wuy ji yoon waaye dafa ci am lu mu ca teg ci biir discours bi déglu leen ko daf ni ab juge saa bu convoqué citoyen sénégalais bu mu mën a doon ak koo mën a doon juge bi moo war a garanti sag dem ak sag ñëw ba mën laa atte juge bi moo war a ordonner état bi te état moom lañ sant mu garder képp ku doon ci réew nekk ci réew mi moo xam étranger nga moo xam ci biir réew mi nga moom lañ dénk ne moo war a saytu sa kaaraange saytu sa alal saytu sa lépp loo yor ba nga xam ne kenn du ko jalgati est-ce que nag wa billahi aleykum li ñuy teg Ousmane Sonko buy dem tribunal li mu daj ci dem tribunal ak ñëw est-ce que loolu ñi ngi koy garantil dara ci sécurité am léegi Ousmane Sonko mi nga xam ne dem na tribunal bay ñibbi ji ñu toj otoom extrait ko dugal ko ci oto Ousmane Sonko mi nga xam ne day dem tribunal ñu toj otoom gazé ko ba ne posona ca ne ba xaw cee jël ba kanam Ousmane Sonko boobu ngeen ne tey kay ak lu mën a xew daa war a dem wuy ji naan Ousmane Sonko extrait nañ ko benn yoon Ousmane Sonko extrait nañ ko ñaari yoon ndax Ousmane Sonko day xaar prochaine fois ñu dóor ko bal ci bopp Ousmane Sonko ndax day xaar di demati tribunal génne nañ ko ci oto am na ñu ne dañ doon tànte génnewaat nañ ko gaase ko alhamdulilah mën naa am ba léegi xamaguñ ban effet la gaz bi def léegi dañuy xaar troisième fois pour Ousmane Sonko génne këram di demati hôpital ñu jaxaseeti ful bi dugg kenn génne na ko bal ci bopp tëll xanaa Ousmane Sonko amuti bokk xanaa yow mi digal Ousmane Sonko na ko na dem wuy ji seetoo li fi jàll état Sénégal ak état bu mu mën a doon su bëggee Ousmane Sonko wuy ji lu yomb la mooy mu jox Ousmane Sonko comme ni ko président Ousmane Sonko waxee mu jox ko ay garantie ci sécurité am dem ak ñëwam dara du xew mu dem tribunal wuy ji leen su juge bi nag mënul joxe benn garantie moom nag mënul dem fenn mais loolu c'est son droit absolu juge bi moom moo war a laaj état bi nga xam ne moom la ñu wateel ne moom moo yor suñu garantie de physique et de bien mu garantie Ousmane Sonko comme mënu koo garanti nag li nu gis mooy état bi mënu koo garanti parewul pour garanti ko bal sax da koy galgal pour du am ko garanti parce que wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg Ousmane Sonko yàllaa ko sàng sutura yàllaa ko protéger mais wax dëgg yàlla bi ñu waree jël bakkanam yàgg na ndax nag ful bi muy jaxasoo man léeg-léeg am na benn jour Guy Marius Sagna daf ko jàpp nit ñi jaxasoo mais kooku ku ci yoonam bokkul benn waay boo xam ne dañ ko nax benn waay bu xamul lu xew man na jaxasoo ci ful bi ñëw dóor la bal perdu xamuñu kana fi ne ba léegi mënuñ ñu wax ban policier moo ko experté gaz bi jalgati yu toll noonu ñu teg ko ci kaw jënn jëmm dëgg nag kon ku bëgg a defar wala képp koo xam ne da nga am dëgg wala da ngaa bëgg a dëgg jaaduwul ñu ne Ousmane Sonko na dem wuy ji léegi nag li nga xam ne wax nga ko mooy ñun ñëpp dañoo gëm ne Ousmane Sonko suñ ko joxee ay garantie te mooy liñ defoon ci dossier Mame Mbaye Niang bi boo gisee lii yëpp mooy bëgguñu dem ci procès xam nañ ne parewuñ pour dem benn procès boo xam ne Adji Sarr day taxaw Ousmane Sonko taxaw ay avocat Adji Sarr di laaj Ousmane Sonko di tontu public sénégalais yëpp di ko teer seetaan Adji Sarr mënta tenir procès boobu ba dëggal dara amul benn preuve bu mën a inculper Ousmane Sonko ñoom loolu lañ xam moo tax lii ñuy def yëpp ñoo koy programmer ñoo koy procès li ñu bëgg mooy dafa bañ a wuy ji yoon ñu décerner un mandat d'arrêt dem jëli ko 50, 60, 100 de personnes dee ci ñu ne mooy coupable parce que bu wuy woon kenn du dee yéen a ngi fàttali lañ ñu doon wax de mars 2021 waaw moom moo woote mortal combat moom mooy responsable ñu ci dee loolu lañ ko bëgg a tegaat parce que xam nañ ne buñ demee ci procès bu normal mënaluñ ko dara waaye nag bëgguñu dem ci procès bu normal confrontation lañ bëgg a dem mooy pousser ko au bout te def nañ ko mooy
su ko defut juge bi décharné ñu jël ay militaire wala ay gendarmerie wala ñu mën a doon ñu wàcc Casamance ay centaine de personnes dee fa ñu jël si ko indi ko kenn xamut fu réew mi yem. wolof nag daana wax ne ku ne la mbasa ngi ñëw nee ko na ñëw ndax du ko fa bàyyi moo taxoon ma wax démb ne gëw ma ne am nañ kuy gagné ak kuy perte ñun ñëppay perte mooy ñi ne fee ak ñi ne fii jàmm dong ci lañ mën a am ñun ñëpp ñu ne ci jàmm su jàmm amul nag ku mën a mucc newu ci yaa ngi fàttaliku sëñ Mor wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa mu ngi noonu kon lii mooy li nga xam ne mooy li xew léegi nag li ma benn kilifa waxoon démb rek moom daal li mu gëm ne fi la situation bi toll mooy allahuma ak rabbana kon ku ne ci ñun na dellu ci allahuma waaye dellu ci rabbana xëy na la yàlla rus ñu xëy na no yàlla yërëm ñu xëy na yàlla jéggal ñu xëy na ne yàlla teggal ñu fitna bi waaye kenn rek moo mën a amortiser lii ci àdduna bi mooy ñi yor nguur gi saa bu leen yóbbu réew mi ci kaaw neexee am nañ opportunité bi suñ bëggee dundaat ci jàmm tamit ci seeni loxo la ne waaye maa ngi leen di fàttali ne luñ ci mën a def fii ci àdduna danañ ko layoo ci suñu kanam boroom te yàlla moom dara du réer fa moom asalaamaaleykum wa rahmatullah